dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi li gën a fës si xibaar yi si bëccëg bi njiitu réew mi président Macky Sall xamle na nag ñi nga xam ne ñoo ngi doon waxtaane nag li ñu jàpp mooy ñaari fan si weeru juin 2024 la ñu war a amal nag date bi nga xam ne nag mooy date bu bees ngir tànn njiitu réew mu Sénégal. muy sant nag moom njiitu réew mi mbooleem ñi nga xam ne nag doon nañ amal waxtaan yooyu waaye nag nee na ak lu mën a xew itam ñaari fan ci weeru avril moom la ak ayam di jeex moom lay yem ni nga xam ne nag noonu la ko waxe woon mooy que ne nag du si teg dara bu boobaa rek dafay dem bu ñu sukkandikoo nag si yéene kaay bi nga xam ne nag moo di Le Quotidien moom Macky Sall dina bind suba si 1er mars mu nekk nag fële sa conseil constitutionnel ngir xamal leen ne nag moom président Macky Sall day dem ngir nag ñu daal di waajal ki nga xam ne daf koy wuutu kàddu yi ni mel moom la kii di président Macky Sall daal di fësal mu nekk nag xibaar boo xam ne mën nañ ne ak fàttali rek la ndax lu ni mel moom président Macky Sall boobee ba léegi ma ngi koy fàttali le 2 avril daal xam leen nga ne moom dootul toog Sénégal dafay dem. dina ko yëgal tamit conseil constitutionnel ngir nag ñoom ñu daal di tabb ki nga xam ne da koy wuutu bu fi jógee.